mbokk yi jërë ngeen jëf si ànd beeg ITV daleen ak jàmm ci bile jotaayu xibaar dañu koy dooree ak tolluwaayu coronavirus fii si Sénégal ci bésu tay bi jàppale ne am na yeneen juróom-benn fukki nit ak juróom-ñaar yu am Covid-19 si juróom-ñetti téeméeri nit ak fukk yu ñu doon saytu seenub yaram ci ñoom ñoo ñekk am nag juróom-benn fukki ak ñaar dañu leen ka wàll juróom yi nag xamaguñu fu ñu ko jëlee kenn ki mi ngi bàyyeekoo Yoff kenn ki Diamniadio kenn ki Thiès ñaar ñi Touba suñu sukkandikoo ci docteur Aloyse Waly Diouf njiital cabinet bu ministre de la santé mi ñu xamal ne am na ñeenti nit yu wér waaye am na ñeenti nit yu nga xamante ne feebar nañu lool ñu teewlu docteur Aloyse Waly Diouf. ci juróom-ñetti téeméer ak fukki test yi ñu def juróom benn fukk ak juróom-ñaar ñoo ci positif maanaam juróom benn fukk ak ñaari cas contact mooy cas yi nga xam ne dañu jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro bi. ñu am juróomi cas communautaire benn bi ci Yoff benn bi ci Diamniadio benn bi ci Thiès ñaar yi ci Touba ñeent ci malade yi nga xam ne dañu leen hospitalisé woon wër nañu bésu tey am nañu ñeenti cas yoo xam ne ñu ngi ci suñu service réanimation yi hôpital Fann ak hôpital principal yeneen malade yi des ñu ngi tane. ci xeex gi ñuy xeex coronavirus meeru Mbao moom mi ngi jàppale askan ba mu jiite dal di fay andi nag ñeenti ambulance naka noonu lu toll si fukki junni ak juróomi masque dal di koy séddale rek askan wi ak itam kër docteur ya nekk foofule ci boobule xew-xew nag moom mee di meeru Mbao dal dina dikkaat lim bi nga xamante ne mooy ñi fa am coronavirus foofule Mamadou Lamine Fati. ñun ñëpp la mbir bi soxal. tey jii ak léegi-léegi loolu doon ay kàdduy meeru commune bu Mbao gannaaw bu muy joxe ay masque ak ambulance district bu Mbao ci wàllam ci xeex bu ñuy def Covid-19. ay kilifa lañu mooy am na ku ñuy déglu nag nañu wax ak ñoom li ñuy wax ak ñoom mooy lii ku ne woon du dal si man feneen la Chine la ne nga naan Chine ñu naan non mu ngi France mu ngi Espagne parce que yàgg ñu naan mu ngi Touba mu ngi fële ñu naan mu ngi Ndakaaru mu ngi Almadi léegi mu ngi Mbao ci li tax ñu koy wax mooy kenn ku nekk mu xam ne na jàpp na rek moom mën na ko am wala ku ko jege loolu mën na ko am day tax saa bu nekk rek di nga jël ses dispositions ba doo wàll kenn du la wàlle am nañu lu ëpp fukki cas ak ñaar waaye am nañu si wér waaye nag am na ñu fi nekk ba léegi te am na yu bees. district bu Mbao moom mi lee am na fanweer ak juróom benn nit yi nga xam ne am nañu doomu jàngoro coronavirus yooyu lépp ñu séddale ko ci juróomi commune meeru Mbao di ko gën a leeral. ñu jàpp ne nekkul commune de Mbao la ñuy wax ñu ngi wax district de Mbao lan mooy district de Mbao mooy hôpital bii nekk Sicap Mbao te soxna su baax ji toog jiite ko waaye hôpital boobu Mbao gii si la bokk Caaroy Géej si la bokk Diamaguène Sicap Mbao si la bokk Tivaouane Diacksao si la bokk Caaroy Gare si la bokk juróomi commune yooyu yépp ñu ngi si biir bon bu ñu ne fanweeri cas ak juróom wala juróom benn am na Mbao da ngeen war a xam ne district bi da ñoo ñëpp si la ñu bokk. boole suñuy jëfin te ànd ci ndigal yi nga xam ne moom mooy tax ba doo am feebar bile doon na li nga xam ne dinañu aar bu baax a baax loolu di kàddu yi sous-préfet bu Thiaroye. bi ngeen def je crois que appel bu rafet la pour képp ku ci nekk rek foo nekk muy imam di chef de village di bàjjenu gox di chef di délégué de quartier di président d'ASC ku nekk am nga la war a mën def pour sensibiliser woon nit ñi ci ñu am comportement yi nga xam ne moom moo gën. fukk ak juróomi junni masque ñeenti ambulance li nga xam ne maire commune bu Mbao def na ko ngir jàppale askanam rawatina waxtu bi nga xam ne feebaru Covid-19 mu ngi lëmbee àdduna gi. Mamadou Lamine Fati ci jamono ji nga xamante ne coronavirus mi ngi ci Sénégal mbiru xale yi mën naa xaw a doy waar lool loole nag moo di gis-gisu ki nga xamante ne moo fi toogal UNICEF fii ci Sénégal Sylvia Daley-Nov dal di jàpp rek ne ci jamono ji dañoo war a gën a bàyyi xel ñii di gune yi bax ci dolli nag ngi jamono gu nga xamante ne coronavirus lëmbee na àdduna moom Sylvia Daley-Nov moo nekkoon ganu seen émission Jury du dimanche Cheikh Assane Fall. njeexitalu feebaru bu bees bi di coronavirus yemul dong ci wér-gi-yaram ak tamit ci koom-koom sàmm gu ñu war a def ndaw ñi ba ñu mucc ci lépp loo xam ne dafa jëm ci mbiru violence nekk na lu metti ci gis-gisu Sylvia Daley-Nov moom mi nekk représentante bu UNICEF fii ci Sénégal jàpp na ni situation bi ñu nekk tax na bu ñu bëri di mettital gone yile. On voit malheureusement
situation bi am ci àdduna bi dafay tax ba ñu bëri seen xel du dal ñenn ñi dañuy ànd ak angoisse tax ba fi mu toll nii ndaw ñi nekk ci biir kër yi xale yu ndaw yi lii di mettital bi tàmbaliwaat na ci ñoom fi mu toll nii mën nañu wax ne fii ci Sénégal lu ñu jàpp moo di soo jëlee ñeenti xale am na kenn koo xam ne ñoo ngi koy lootal gu metti nekkul ay dóor yu ndaw rek waaye ay dóor yu metti yoo xam ne dina bàyyi ay mandarga ci kanam gi. Mais vraiment violence, des coups contre le visage, des blessures. ci jamono joo xam ne ci réew mi ñoo ngi def campagne ngir képp koo xam ne danga amul looy def nga toog sa kër am na ay ndaw yu bari yoo xam ne ñoom amuñu chance boobee ndax ñiiti taalibe yi ak tamit xale yi xam ne ci mbedd mi lañ dëkk ñoom faw ñu xool nu ñuy def ngir sàmm leen. L'action est urgente pour ces enfants-là, mais a besoin de beaucoup de moyens. dañoo war a jëf léegi ndax fi mu toll nii am na ay ndaw yoo xam ne ñoo ngi ci mbedd mi ñu war leen mën a jàppale am na yeneen daara yoo xam ne ak yeneen taalibe yoo xam ne war nañ leen mën a jàppale tamit fi mu toll nii nag nekk na mbir moo xam ne dafay laaj xaalis laaj ay moyens te ñun ñoo ngi xool nu ñuy def ba liggéey ak nguur gi ba yegg ci loolu ndax dul nekk lu yomb ndax suñu xoolee bu baax rek mën nañoo wax ne 200 000 xale ñoo nekk ci mbedd yi te war nañ xool nu ñu leen génnewee ci mbedd googee. ci jamono ji xam ne Covid-19 moo ngi wëy te luwaawam ci àdduna bile li mu bëgg rek ci am ndaw ñi fi mu toll nii muccagum nañ ci bu baax a baax waaye amul benn yoon fu ñu wax ne ñoom ñi lay feebar bi mënu leen daw Sylvia Danay Love moom sax gëm ne fi mu toll nii ndaw ñi dañoo exposé bu baax a baax. UNICEF ànd na ci dogal bi nga xamante ne réewu Sénégal jël na ko mu di ubbiwaat l'école yi ñaari fan ci weeru juin waaye nag ci ñi nga xamante ne dañoo nekk classe d'examen ki nga xamante ne moo di Sylvia Daley-Nov toogal fi UNICEF daal di rafetlu lu ni mel ba noppi rek xamle ne dañoo war a bunge xale yi ak itam ñi nga xamante ne ñoo leen di jàngal bu ko defee ñu mën leen ci aar ci coronavirus Sylvia Daley-Nov la ñuy teewlu ci micro Mamadou Ibra Kane. UNICEF travaille beaucoup. yëg nañu ne nguur gi moo ngi xool nu muy def ngir delloowaat ndaw ñi ci biir classe yi loolu nekk na loo xam ne ñoo ngi koy rafetlu bu baax te ñun ci waa UNICEF nañ def lépp lu ci war ngir jàppale leen maanaam sàmm ndaw ñi sàmm tamit njàngalekat yi fay ñëw lépp loo xam ne jëm na ci seen wér-gu-yaram ñu taxawu leen ci li jëm ci mbiru année blanche nag moom dañoo bëgg ba mu bañ a dugg ci xelu ndaw ñi maanaam ñu def lépp lu ci war ba lii di année scolaire bi ñu mën koo yeggale ci nu mu waree. Initiative. ñu àddu jëme ci leneen rawatina nag ci mbayum noor ci ceeb ca Ndar jàpp leen rek ne ren ji toll nañu si lu jegeñ juróomi fukki hectare mu doon nag lu nga xamante ne lu am solo la suñu ko tëkkalee ak at yi nga xamante ne ni moom la ñu weesu waaye nag mënees nañoo tiit ci li nga xamante ne moo di mbay mi Momar Alice Niang. campagne bi jëm ci mbayub ceeb bi jamono budul nawet résultat yiñ ci am dal na xel ci gis-gisu ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi. C'est la première fois ñu def contre-saison pratiquement 49 000 hectares te objectif bi mi ngi woon ci 50 000 hectares cela veut dire que presque atteindre nañu objectif bi. résultat yu ni mel nag bu ñu ko amee la ko waral bari na. mooy boo bëggee bay irrigation dafa laaj ndox nag il faut que ndox mi disponible bu loolu aussi say taxaw na ci dëgg xar ci tànk tubayam ba nga xam ne ndox fu mu war a àgg ak nu mu fa war a nekkee jéem nañ ko jéem a àggale foofu pour nit ñi ki nga xam ne bëgg nga jël ndox nga mun ko jël donc mun ko dugal sa tool moom mooy programme maintenance yi moo tax gis ngeen sama ginnaaw am na benn machine bi nga xam ne mu ngi liggéey ci biir ndox mi ay machine bi nga xam ne dafa mel machine buy fëy la ci biir ndox mi la nekk donc di dindi lu fiy ñax bu mu munti doon dindi ko parce que ñax bi moom mooy tax qualité service de l'eau bi donc détérioré wu. njaqare bi producteurs yi am nag dafa jëm ci wàllub récolte bi. boo xoolee avec le contexte coronavirus bi soo xoolee heure bi daawoon nañu am ay main d'œuvre donc nag loolu nag moo waral ñu war a jël ay matukaay yi mooy lan naka la ñuy organiser récolte bi commencer teel entretenir machine yi li fi nekk mais aussi di demander état bi comme ni mu ko daan defee chaque année aussi mu indiwaat ñu ay moissonneuses batteuses pour que vraiment ñu mën a assurer récolte bi à temps. su weesoo récolte boobee mbirub picc yi aussi nekk na jafe-jafe ci baykat yi. faut ñu taxaw aussi pour mun xeex donc kii picc yi parce que picc yi bokk na li gën a tiitloo nit ñi yaakaar nañ ne aussi bu ci yàlla àndee danañ ci taxaw nga xamee ne donc loolu aussi du mun donc mun yàq suñu liggéey. yii jafe-jafe bu ñu ko saafara kilifa sayet yi jàpp nañ ni lu jëm ci souveraineté alimentaire wala autosuffisance en riz mën nañ ci egg bu gaaw a gaaw.
Momar Alice Niang jërëjëf ñu àddu jëmee ci bés bi nga xamante ne si la ñuy màggal si àdduna si sépp bés bi ñu jagleel wàllu liberté de la presse mu di tey ji ñetti fan ci weeru mai waaye ren ji nag mu doon ci jamono gu nga xamante ne Covid 19 lëmbee na àdduna lu ni mel nag yombul ci ñi nga xamante ne ñoo di tasum xibaar ci réewu Sénégal ba tax na nag ministère bi gàlloo wàllu jokkoo bi daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ne taskatu xibaar yi amal nañu ko ci ba noppi nag daal di xamle ne li nga xamante ne moom lañ leen di dimbalee ci wàllu koppar jàppandi na daal dina tàmbali jàppali sax ndiki ëllëg ñeenti fan ci weeru mai lu ni mel ki ñu ko xamal moo di directeur bi yore wàllu jokkoo ba ca ministère de la communication di Ousseynou Dieng ñu teewlu ay kàddu. Aujourd'hui ñëpp xam nañu pour gagner guerre bi il faut que médias yi dugal seen loxo te loolu aussi ci turu ministre de la culture et de la communication Abdoulaye Diop bi nga xam ne moom ma jox dawal sax pour mu wax ak yéen mu ngi insister di leen wax taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko yéen l'ensemble des médias day insister ci yéen sax médias parce que bi ngeen ñëwee yàggul mais gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen di def ci paysage audiovisuel ñu leen ci ñaax encore di leen ci sant ñu leen gën a encouragé. Voilà appui financier boobu xam nga at bu jot gouvernement Sénégal day dégager benn montant pour am aide à la presse ñaare sax boo xoolaan boo laajee ñaare ay mois d'août ak yooyu sax lañ ko daan jot mais bien que Covid bi am rek président de la République def ne nu ngeen mën ci def nañu accélérer pour que aide bi ñu joxe ko lu mu gën a gaaw te loolu effectivement ñu taxaw ci ak ministre des finances ministre de la culture et de la communication taxaw ci aide bi dama la bëgg a rassurer moo di à partir de demain lundi incha allah aide bi dina disponible parce que ministre bi moo ma jox ndogal bi moo ma jox information. Alors non seulement président de la République yemul ci joxe aide bi destinée aux médias mais xam na effectivement gaañ-gaañ ak yàqu-yàq yi mën a am ci secteur des médias mu ne non seulement génne leen aide bi mais moom ci boppam dafa recevoir na même acteurs yi gis nga ko par exemple ba muy recevoir toutes les franges de la société ñu ko ci sant ci gërëm ndax partie bi mu jagleel aussi acteurs des médias mu xamal na leen dana non seulement danañu accélérer mise en place aide bi mais dana ko doubler loolu aussi ñu ko ci remercier pour xam importance bi nga xam ni moom la jox ci ay médias au-delà de ça mu ngi tombé aussi ñu ngi finaliser maanaam li jëm ci texte d'application yi parce que yéen ay professionnels xam ngeen li may wax que tey jii bu ñu redressé wu secteur bi taxawal ko assainir ko bu yàggee même yéen seen bopp sax seen liggéey dana xaw a naax saay donc dañ nekk ci taxawal ay textes yoo xam ni pour dëgëral secteur bi développer secteur bi fexe ba nga xam ni les véritables journalistes ak techniciens ñoom ñoo ci yëngu di ci liggéey parce que média dafa am loo xam dafa am solo. ñu dem ba Sédhiou foofee nag maire yi mere nañu lool ki nga xamante ne moo di commissaire urbain bu gox bi moom ñoom nag li ñu koy tuumaal mooy ne rek dafa jëfandikoo doole ga mu am ngir daal di fay samp Saloum Cissé di rek maire commune bu Bernett bi Djindi ñu daje nag ci kuréel gi nga xamante ne moo boot ñi maire yi nekk ci Sénégal daal di sàkku ci njiitu réew mi mu daal di ci addu te ñoom itam dàquñu ba yóbbu mbir mi fa mbaxane doone benn ki nga xamante ne moo di Famara Calbert Mané di maire wu Simbandi Balante moo yoroon seen kàddu ñu teewlu ko ci micro Ousmane Demba. commissaire bi nekkul di protéger ay population amul benn respect ci population bi parce que yow nga ñëw fekk maire bu gaaree nit bu gaaree ak otom nga jël pièce am nga ne ko fekk ma commissariat mu fekk la commissariat di la laajte lan la def nga ne kooku waru la laajte lu mu def nga bëgg mu fay contravention ci la daal di summi maire bi dindi dellam dindi en même temps aussi mbaxana li mu solo mu daal di ko dugal ci piolon bi loolu ñun ñu koy nakari bu baax a baax xam nga loolu ay barbarie la loolu dañ ko dépassé parce que ministre de l'intérieur bi mu doon installé police bi mission bi mu wax noonu ñëpp a kontaan Sédhiou ñëpp a kontaan li gouvernement def région de Sédhiou ci wàllu sécurité bi ñu leen di féliciter ci wàllu boobu mais nag seen commissaire bi su ngeen defee enquête ci biir Sédhiou di ngeen wane que commissaire bi ay affaire maa tey lay def fii boo laaj sax def na ko beneen médecin tey oto bi alors que ñoo ngi xeex corona ñun nag mairie région Sédhiou kontaan ñu ne tey kontaan ñu suba te commissaire bi dañuy bëgg vraiment pour ñu rendre justice pour que at bu mu def nii la mu xam ne ko moom tenue rek la sol te tenue boobu daf ko war a respecté moo ko njëkk a war a respecté léegi ay affaire barbarie ay affaire torture bi Sénégal daf ko dépassé Sénégal réew mi jàmm la ñun jàmm rek la ñu bëgg jàmm rek la ñuy sekk ak autorités yi nekk fii dëkk Buña la boo fi ñëwee Buña rek nga fiy fekk nga nekk ministre nga nekk lu ne loo doon rek Buña rek nga fi fekk ñi fi jaar yëpp mosuñu am problème ak maire ñi fi jaar yëpp mosuñu am problème ak citoyen mais moom mooy kan ñun dinañu taxaw comme benn nit dinañu baare yoon bi dinañu wane ko moom yiliful kenn fii ci dëkk bi parce que kii mën na ko jur ñëpp xam nañu Saloum Cissé lu mu doon Saloum servi na réew mi ci biir réew mi ak ci bitim réew Saloum fonctionnaire international la Saloum maire Bemmel la quand même nga téye maire bi 14h ba 20h dafa woor loolu dafa jaadu ñoo ngi interpellé président de la République ñoo ngi interpellé ministre de l'Intérieur ñoo ngi interpellé suñu président association des maires Alioune Sall ñoo ngi interpellé suñu ministre ci problème bi parce que ñun bëgguñu agression bëgguñu ko nit ko agressif boo xam ne dañ ko war a affecté ci région bi bëgguñu ko. mbokk yi fii la ñuy dax keppee bi la jotaayu xibaar jërë ngeen jëf si teewlu gi des leen ak suñuy programme ñu ngi leen di ñaanal ndogu jàmm.